barkaatu mbokk ñu leen ziar war ñaanal leen jàmm yéen a ngi ciy Guyaar Sarr TV tey la dimanche ñetti fan ci weeru novembre 2024 10h45 ñëw ci xibaar yi dañ koy dooleeg opération bi xam ne police nationale doon na ko amal li ko dalee guddik àjjuma jàpp samedi police nag jàpp nañ lu tolloo ci 419 individus maanaam jàpp nañ ñeenti téeméeri nit ak ñaar fukk yi manqué benn ñii nag ñi leen fekkee woon ñu yor chambre indien ñi nga xamante ne si ñu ngi mandi woon bay lang ci mbedd yi kenn ku nekk lan la jàppee daal waaye li am importance rek mooy police moom 419 personnes moom la jàpp ci weekend bi jiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye mi ngi ñaawlu fitna ji nga xam ne moo am ci langue politique bi surtout ci campagne bi nga xamante ne ñu ngi koy amal waxtu wi nga xam ne keroog lañu attaqué woon cortège bi nga xamante ne ci mooy bu Pastef ba muy toll fële ca Koungheul ñu tuumaaloon ci kii di Fanta Sall moom sax moom démentir na kàddu yooyu ne loolu amut waaye Bassirou Diomaye Faye moom mi ngi xamle ne lii moom ku ci jàpp rek yoon na def liggéeyam waaw mu ne Sénégal moom dëkkub dal lañ ko xamee ba joxe na ci exemple sax di wax ne comme réewum Turc ak réew yu mel ne Arabie Saoudite li tax ñu sawar a dugal seen koom fii ci Sénégal mooy dal gi nga xam ne Sénégal dal nañ fi te loolu sax ñoom balaa ñu leen koy wax ñoom souligné nañu ko xam nañ ne Sénégal réew mu dal la. mi ngi chargé kii nga xamante ne mooy Amadou Ba mi ngi naan ko yow da nga yor sa xaalis di doxantu nga xam ne yow hôtelu Kolda yëpp réservé nga ni Ousmane Sonko moo xam ne lii. xibaar bu xaw a reelu mi ngi wax kii di Bougane ak Barthélémy Ngom ak Anta Babacar Ngom mi ngi naan leen yéen ñëw ngeen doxantu ci dëkk bi te kenn topp leen Ousmane Sonko. mooy def ay balak ci ñi nga xamante ne ci ñooy ay kiyam maanaam ay wujjëm ci politique moo leen di chargé muy Anta Babacar ak Bougane mu ne leen yéen ñëw ngeen ci dëkk bi doxantu waaye kenn topp leen. législatif yi ki nga xam ne mooy Cheikh Lo ñu gën ko xam ci Cheikh Ndigal Lo moom nag Pastef lay votel ak ciy gaayam moom fas ki ne naa joxe consigne de vote boo xamante ne ci Pastef ci lay jëm. moom tàggat yaram ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson moom lañ jox meilleur joueur de l'année 2023-2024 ñi nga xam ne ñoo ko kii mooy association nationale de presse sportive ANPS ñoom ñoo ko jox nga xam ne moom ñi ko wooteel mi ngi toll ci ñaari téeméer yu teg ñetti voix contre 167 voix maanaam téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ñoo wooteel ku Kalidou Koulibaly. waaw kon ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson moom la ñu tabbu ki nga xam ne mooy militaire bi gën a xarañ fii ci Sénégal mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne ngeen abonné te partagé bu ci kanam dinañu génne